jawrin sëriñ Pape Ndiaye bu ñu leen xisee tudd dana yóbbaale mboolem ñi nga xam ne nekk nañ ci biir jataay bi waaye di tatagal barab bi ndax dañuy wax ne almadrasata almadrasa yaay mooy école te alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne nan defar jàngukaay yi lu jiitu ñuy jàngi lu jiitu ñuy dem ca jumaa ja ndax la ñu yóbbu ca jumaa ja fii lañ koy mën a jëlee di santaat sunu borom mi xëy na may na nu ñu fekkewaat ko ba ñëw ci jàmm di nuyu bu baax soxna yi jaare ko ci sunu yaay Aminata Sey muy sunu bàjjan di sunu mag di sunu lépp di leen sant bu baax di leen gërëm ndax lii fierté bu mag la ndax sunu borom subhaanahu wa taala daf na waxoon ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafaraqu booloo ci la lépp nekk te indi nañu ko ci misaal yu bari kon nag bu nu yàlla mayee ñu bokk fenn fu dëkk bokk benn quartier bu nu bokk sunu borom defal nu tawfiix fan nekk ñu booloo te teg ko ci lislaam ni na ko lislaam sante di yëkkateendoo di dóorandoo taxawal benn programme bu am solo lool programme boobu mooy mën nañ koo tuddee jàppoo ngir quartier bi ñu bokk xaruñu ci kenn ñun ñëpp ñu ngi bokkoo doon benn buum defar ko defarin woo xam ne fii ne ku fa dem dana nu naw ci wàllu écran public bi fa am insécurité bi amoon yooyu yëpp sunu borom dana ko fay dindi ci jàmm kon loolu yëpp dara génn loolu waaye li ñu ci gën a neex mooy dimbal gi nu sunu borom defal ñu bokk quartier bi ndëkk te yëgoo ci lépp àndandoo doon benn doon ay doomi ndey doon ay xarit ñu ngi ci sant ñëpp bu baax a baax ngir temps bi comme dafa xaw a xat leneen li ci topp mooy nun ñëpp li nu fi indi ñu bàyyi ci xel bu baax ndax doomu aadama moom li tax sunu borom sàkk ko ñu ñëw fii génn lu maa xalaqtul jinna wal insa illa li yahbuduni comme daf noo bind ngir ñu jaamu ko ci diggante nit ak jinne te dafa waxoon ne inna sikri saalihi tatanasul baraka fépp foo xam ne dañ fi fàttali ko ñi sunu borom gërëm barke day wàcc foofu kon barke boobu nag dara jiituwu ci bis bi ñuy fàttali ko ci soxna si kon dañ ci dégg ne li nu alquran waxoon man amila salihan min zakarin aw unsa fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun sunu borom lim diggee ci diggante jëf ju baax góor ak jigéen ñëpp ci bokk yam bu ko xis def te defee ko ni ko sunu borom bëggee dana la fay ngën ji fay te defal la ko fayin woo xam ne dana gën a rafet loolu liñ ci mën a dégg mooy am nañ ay référence yu mat sëkk liñ doon bu dee nun ñii li fi sëñ Tuubaa def digle ko digal nun ko nun ñëpp buñ ciy jàppee danañ mën a am liñ bëgg bu baax a baax rawatina mu feeñ ci soxna su tedd di as-sayyidatil karimati di soxna jaariyatullah Mariama Bousso radiyallahu anha di ñaan sunu borom gën a dolli ay leeram te taas nu ci barkeem kon liñ ci mën a jàngatee li tax ñu ñëw fi rek mooy ne ko Cheikh Mahamadul Bachir waxee woon ci Minanu Baaxil Xadim soxna soo xam ne ne moom tayyibatan la nekkoon aabidatan nekkoon saalihaat kon nag loolu lépp liñ ci déggee mooy war nañoo xeeñtu ay jeexitalam góorgóorlu ci bu baax a baax kon nag ñi ngi sant bu baax a baax di gërëm luñ ci juumin ñu xam ne wax moo xaw a jafe kon nag ñi ngi jéggalu di seedeel mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel lii nun dëkk giñ dëkk Guédé nun ñëpp am nañ ci fierté bu baax ndax sunuy mag yërëm nañ ñu nun ñii di ndaw ñi yàlla dimbali nañu ba jox nañ mag ñi cër bi nga xam ne war nañ koo jox wala bu matulit ñi ngi jéem lañ man yàlla dogal na benn xëccoo amul ci koñ bi wala bu fi amee mën naa am ba jàll doo ko yëg ngir lan ñoo xam ne sunu borom rafetal na seen xel danañ jóg ci suuf dox ko doxin woo xam ne wu rafet la ba lépp daal tege fi mu war a tege boole kook koñ biñ dëkk bëgg nañ ko fonk nañ ko sopp nañ ko teg nañ ko fi ñu ko war a teg jiital nañ mag ñi di diglu seen xalaat nun ndaw ñeet yàlla may nañu cawarte te loolu yombut lool kon nag loolu sant nañ ci sunu borom mi nga xam ne boole nañu ko defal ndax ñëpp bokkuñu fuñ ganee jamono te sunu borom moo nu dimbali ñu bokk daje Touba nekk ñu rafet lool kon nag loolu ñu ngi sant sunu borom kon ni nu yàlla dimbali ban ñëw ci jàmm yal na yàlla dimbali ban ñibbiwaat ci jàmm yal na yàlla musal ci mbooleem tolof-tolof yi ci barkeb Cheikhul Khadim radiyallahu anhu barkeb soxna Jaariyatullah radiyallahu anha wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya raja yakun ni
waaw kàddu yooyu liñ ci mën a wax mooy li ci jiitu mooy ndaw day am kilifa bu amee kilifa beneen bi ci topp mooy day nangoo diglu kilifaam bu dee kilifaam mat na lim doon ndax woykat ba waxoon na ne am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéerewul yomba ba max te li am solo mooy jamono am na fu mu toll foo xam ne Cheikhul Khadim lim nu bàyyeel bi ci jiitu mooy li ci jiitu ci loolu mooy nangoo jàng ndax am jàng moo lay orienté wan la yoon wi nga mën a jaar ndax boo jàngee ndax Cheikhul Khadim indi na ñaari bayit yoo xam ne buñ ci sukkandikoo nun ndaw ñi danañ mën a defar sunu àddina bi ci jiitu daf na waxoon ne waj'al saqirana yuwaqirul kabir waj'al kabirana yuhinu li saqir beneen bi ci topp dafa waxoon ne yaa ayyuha subaan in xiftumoo xajal fa qaddimoo taaluma ala amal bu ngeen bañee gàcce dal leen ëllëg na ngeen jiital sàkku xam-xam teg ci jëfee loolu bu xisee am bu ko defee nun ndaw ñi li ñu war a gën a góorgóorlu mooy respecté sunu mag ñi ba pare diglu seen kàddu ndax loolu sunu borom moo nu ci jëkk a soññi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññ nu ci Seexul Xadim soññ nu ci ndax sunu borom dafa waxoon ne wa qaddaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana imma yabluxana indaka al kibaru ahaduhuma aw kilaahuma wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma xawlan karima waxfir lahuma janaaha sulli min rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani shaqira kon sunu borom dafa noo dénk ñu fonk sunu ñaari wayjur beneen ba ci toppi dafa waxoon ne nit bu ngeen dëkkee juróomi àq dox na seen diggante bi ci jëkk mooy bu ko xeeb bu ko yeb bu ko xeebal soxlaam bu ko lor bu ko yàqal dara yooyu bu xisee am dëkkin wiñ dëkk day rafet day mën a mel niñ war a mel bu ko defee ndaw li ci jiitu mooy na am référence bu baax te bañ a yàkkamte àddunaam góorgóorlu ndax góorgóorlu gi ngay def teg ko ci muñ nangoo góorgóorlu mooy tax nga mën a àgg fi nga jëm ndax Cheikh Moussa Ka dafa waxoon ne la yàlla jox xarit ba ci ay maqaama te mënu koo jëf ay nattu lañ koy xaymaa te bala laa wóolu ba jox la mbiram ya nga muñ nattoom ba aw ci yoonu mbëri ya kon nag yoon woowu lañ mën a jaar ba mën a am liñ bëgg loolu dara jiituwu ci mooy ndax wayjur yi ñoo jiitu ndax wayjur yi li tax ñu jiitu mooy ndaw da nga koy waajal gi bi ci jëkk mooy da nga koy tànnal wayjur bu baax wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi wala si xabusa laa yaxruju ila nakida kon doom da nga koy tànnal wayjur bu baax bu ganee jamono nga tuddee ko turu jullit bu tollee ci jàng nga yóbbu ko mu jàng njàng moomu nag bu nu ko taabi may danañ ci assister tuuti benn minute mooy nekkul ne xale bi ku la neex jox ko ndax xale bi tabihaam day copier ki kay jàngal kon kiy jàngal xale bi war na am qualité yoo xam ne boo ëllëgee doo gis sa doom lu la naqari ndax nit ki jukka bi mu yor xale bi daf koy copier ndax xale bi dafa toog rek pour diglu li nga def ci lawxa bi wala li nga def ci sabuura bi mooy tableau bi loo ci xis bind bu doon aw saaga day foog ne loolu mooy dëgg ndax xale xamul dara bu ko defee nag li jiitu ci ñu dabu sunu njaboot fii jamono toll mooy ñu xool ko xammee ne wóor na la ab yaram mate na ko vision bi mu yor baax na deuxième mooy xale bi dana def ci moom qualité yoo xam ne bu màggee dana noppal boppam noppal ay waajuram noppal société bi mu nekkal bu ca paree lii tax ndaw ñooñu mën a jàll mooy xale bu jàngee ba pare bi ci topp mooy wërta am jot mooy war nga ko récupérer ba màgg te ji nga dugal ko ci métier loolu tax na duñ ko tawat du am jot ndax ñaari yii mënta ànd dañuy wax ne jom ak jot mënuñoo ànd ku am jom doo am jot ku am jot doo am jom kon nag yooyu buñ ko xisee xam te ji nii xale bi bu jàngee kéemtalaay li ko sunu borom war a jox leneen la ca topp mooy ñu góorgóorlu ci moom wutal ko métier moo xam ne dana ko protéger ba yu bari du ko fekke kon loolu ndax nun ñii ay ndaw lañ yoo xam ne tey ji nii dama koy jëkk a dénk sama bopp ak képp koo xam ne rafa naa njort ne war naa yëkkati kàddu googu jëmee ko ci yow te jublu ci rek nasiha kon nag nun ndaw ñi nan góorgóorluwaat bu baax fonk sunu ñaari waajur diglu ndigali suñuy kilifa te jëfe ko beneen bi ci toppit mooy Touba gin dëkk ñu wormaal Touba wormaal li jëmmi Touba ak suufu Touba ak ki fi nekk ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekk moom lii da ko dab séentuwu ko benn yoon kenn ku ne xam ne ne ay kilifaam la toppoon ngërëm dong la doon sàkku ci moom ngërëm loolee mu doon sàkku nag làq na seeni ngërëm ñoom ba yàlla dogal tey jii lii nekk ci ay loxaam mu téyel ko boppam kon noonu jëmmi sëñ Mountakha donc war nañ kaa rus ba tax duñ def ci dëkkam ba xam tey jii lu naqari Serigne Touba lay doon ndax Serigne Touba na xam bu baax ne mi ngi ne gis bu baax te mi ngi ni bàyyi xel kon na loolu bu ñu ko xisee xam bu baax nañ ci góorgóor bu baax
sàmmaat war may Tuuba te gën cee góorgóorlu baax isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani haysu xasada kooku moo am murid noonu la war a mel beneen bi ci topp moo al muridu laa yamliku saya wala yamliku saya moom moomul dara moomu ko lu may ngërëmal sunu borom loolu mun ko xamee nañ ci góorgóorlu baax ñu ngi leen di jéggalu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.